asu nuyu naa la dafa leer. nañu arrêté li ñuy def waay. mu yàlla. ñaaw na torop. man démb ba ma duggee sama wat sama TikTok gis ñuy défilé di wax yu n'importe quoi dama rus. dama rus barki Serigne Touba. parce que tey gis nga tey benn moo mën ñaar. buñ ko defoon dès le début. di ko def ci suuf. ma jël asu mu gaaw bu ko defee ñu bañ fay yàgg asu nuyu naa la. sëñ Bada maa ngi lay fay. yaa ngi am jàmm. maa ngi nii sëñ Bada. sant bu baax mu ngi lay sëñ Bada man wax bii moom man xam nga la moo tax soriwuma ci boobu ba léegi nit ñi di ci wax ma noppi. parce que man sama gémmiñ bu ngaangee bu waxul dëgg rek du mën a wax fenn. sëñ Bada man maa dugg fii 2 semaines ci ginnaaw. man maa lay expliquer feebar bi. ni la sëñ Bada nga ne ma naa man la man. waaw bien sûr. jigéen waaw bu feebar. nga ne mënum tudd ma expliquer la ko man la si ñànku laa ko xamee. te booba kenn waxul live kenn waxul def. nga ne ma man la dugg sama page def naa ci vidéo mala nga dugg page yu Demba Mono def na ci vidéo. ku ci mel ne man nag kon te amuñu doole ñun amuñu doole taluñu ay caméra man ba nu ko publier ba ma ko gisee même 1000 francs sax loolu laa am def naa ko am na ñoo xam ne dugal nañ ci seen i 2000 ay téeméer def côté yàlla tax kenn gisu leen. sëñ Bada nanu maytu caméra yi jaay nañ nu genn fersewu jaay goo xam ni dafa ëpp sax. beneen bi sànq dama dégg ñu naan ñànku deful dara ñànku def na dara ci sama gis-gis xam nga lu mu def. sëñ Bada man yow damay toog ba ci yàgg amaloo ma benn njëriñ amaloo ma benn njëriñ mais damay toog ba ci yàgg man la sëñ Bada mbaa jàmm la tee nga ne ma jàmm doo nga ma tee te ci TikTok bi leen xamante maag yow mosunoo gisante. gis nga reconnaissant dafa baax. reconnaissant nag du alal. reconnaissant nekkul xaalis. parce que ñànku li wokk ñëpp a ko xuri mën naa bañ a yor lu mu fajee kenn waxul na yor na lu mu fajee na ko fajee parce que ku xool li ñu génnee def ko ci ndaw si xam na ni ñànku yoru ko mais nit booy ànd ak moom ba mu feebar da ngay nekk nit ku reconnaissant di ko nemmeeku di ko xool di ko utal ay social ci suuf. parce que yaayam bi mu toogee di tagg dafa ñaanal benn xale bu góor boo xam ne yàgg na koo dimbali ak borom bës Dakar xaw ma. yaa ngi may dégg. Fadel merci beaucoup parce que maire bi dafa dina jàpp ko kenn fayu ko. Fadel moomu defalul maire bi dara lu dëpp micro boobu néew Fadel ma jox ay millions daf ni sonn na trop sama feebaru doom bi. ñànk commencement ba fin bi ndaw si feebaree ba tey bu nekkoon mi ngi dem di ko seeti noonu la ko maire bi di waxee. waxuma na ngeen contre ñànk gis nga man dama bëgg ñànk dama koy suivre mais gis nga nit lu mu métti di ko wax dëgg te yàlla tax. parce que man dama bëgg ñànk te nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg jàngal leen ko reconnaissant dafa baax ci doomu aadama. képp koy àndal man sama yoon newu ci bébé Eva sama yoon nekku ci kenn man publication ndaw soosu moo koy def bébé Eva xalaatu ko Demba Moulon moo ko njëkk a defal vidéo. dëgg la ma gis ko jël ko ci Demba Moulon taf ko. bi ko dem leen ngeen xool vidéo Demba Moulon ni ngeen koy gisee noonu ba mu koy defal vidéo naan dimbali leen ko kenn xalaatu ko. man maa fi dugg wax ko sëñ Bada ni ma nu mu tudd ma wax ko mu ci biir live bi la ko sëñ Bada wëree xool ko daan ni ma kii la ma ne ko waaw sëñ Bada ni ma dinaa ko defal vidéo léegi dugal ko. booba kenn waxagul waxu kat te tëdd na 2 ans li ñu wax dëgg la nan ngay tëddee 2 ans ñi nga doon joué ndool gisatun la déggatun la xam ne da nga feebar reconnaissant mooy damay dem di la seet di jël samay téeméer rek samay 1000 francs di la ko jox di ko dimbalee sa yaay bu boobaa sa yaay kat dina xam ne kii mënul waaye su mënoon faj sama doom ji. parce que kenn waxul ni kenn yor na mais nan jéem a jàng reconnaissant dafa baax. xam nga ñun lu moo nu yàq sëñ Bada dañu jël caméra def ko muy yàlla te caméra yi du yàlla du yonent bi. il fallait que ñuy fàttaliku suñu ginnaaw di fàttaliku ne gis nga nattu bi yàlla yombalewu ko doomu aadama buy dund parce que moonu sàkk moonu moom lu mu neex lay teg doomu aadama yaa doo kooru daaw jéeg fii la nekk naan damay teg ndogulu di fecc lu neex nit ñi di ko salange kon tey bu tëddee fee bay yuuxu gis nga gor sëñ Bada bu demee ba yuuxu rek mën a tul ku sañoon feebar ba wér te kenn du ko xam ku sañoon du feeñ ci réseaux sociaux yi tant que ñeneen ñiy ket nag sëñ Bada ñoom ñoo ñëw ba ci réseaux sociaux bi publier ko kon de réseaux sociaux boo publier wul waxoo jooyoo duñ la jox bébé Eva moo yooy jooy manière def ay manière pour ñu jox parce que non bu ko deful kenn du ko jox man bébé Eva balaa meewu ma ko ñànku tamit balaa meewu ma ko mais ñàkk reconnaissant laa koy balaa mee parce que ñànku yorul ay millions yu mu faje kenn mais dafa reconnaissant wul loolu tere leen ko parce que ñu leen ko koy wax te loolu baaxul fii kenn amul looy wax kenn ci feebar bii pour muy leer amoo gis nga bébé Eva moom ñuy wax noonu amoo lu ne ko di wax parce que moom def na benn effort
sëñ Bada def na effort bi mu def mooy ñaan na Demba Muloo def na effort ku nekk def nga sa effort mais ngistalkat yi yor seeni million te ba ñoo maye ñu ngistal loolu lu leen nit mënal sëñ Bada nan leen ngistalal rek pour ñuy maye loolu kenn mënu ci dara sëñ Bada mi mënu ci dara man mënuma ci dara kenn mënu ci dara seen jikko la na keneen siif seen jikko la de wax nga dëgg de ñu ngi lay ziar Bella ni ngi lay nuyu Bella naka ba waaw sëñ Bada maa ngi jégalu maa ngi lay nuyu di nuyu ñi fi nekk en fait damay revenir rek ndaw si li mu wax gis nga sëñ Bada billaay ku newul Eva jërëjëf bébé Eva jërëjëf waroo ko xarab xale boobu li mu def yéen ñëpp sax boo leen dajaloo woon wutal maire bi ket doo leen ko am parce que ku ne wërsëgam ak ku ne ak kii wam gis nga bébé Eva ku ko gis sax xam ne ne ku dëggu la ci li muy def gis nga caméra yooyu ngeen di naan bu leen tiimul Sénégal moo demee noonu ci la ñu juddu ci la ñu màggee da ngay gis nit ku nekk ci kër di boo dee jeeg di nga liggéey foofu di nga defal lépp di nga defal goro di nga defal yëpp duñ la gërëm xam nga kañ la ñuy lay gërëm sa jouru ngénte wala sa jouru xew ñii naan waaw diw defoon na fi lii loolu ci juddu bi la loolu Sénégal moo mel noonu mënu leen koo dindi déglu leen rek li ma leen wax nii li ma la wax nii déglul de di nga gis jeeg bu sonn ci kër gërëm bi benn at lay doon bu amee doom lañ koy toog ñëpp toog ñu ne waaw diw def na lii diw def na lii loolu Sénégal mënu leen ko faa dindi kon bébé Eva kii bu de kii caméraman bi nu mu tudd ci journaliste bi bu ñëwee ba kii maire boobu ah yàlla def mu am wërsëg bii yow nga defee ne seen Bada yow boo toogoon di ko ñaanal njëkk kii seeke di nga am li bébé Eva am yaa ngi dégg kon nag man du ma guddal wax man daal ku waxul kii bébé Eva jërëjëf doo gor parce que li mu def nii xale du ko def xale yi bëree ngi fi tal nañu leneen lu dul toog di ñaanal ay nit te moom wax na lu leer nee na dafa feebaroon ba wér ba tane nee na mu yaakaar ne jeex na te moom du c'est la première fois mu koy defal ay faveur njëkk na koo jëndal téléphone yaa ngi dégg kon kooku am na lu mu investir si moom avant lii mu toogati ñaanal ko ba mu am 8 millions waaye sapo waaye xale bi waaye foofu rek laa fa yem foofu rek laa yem sëñ Bada loolu rafet na abi rafet na dëgg la Aminata nuyu naa la Demba Muloo maa ngi lay ziar bu baax a baax sëñ Bada maa ngi lay ziar bu baax di la nuyu sant nga yàlla yëpp ak ñu ñuy seetaan macha allah ñu ngi kontaan si yow bu baax beneen bu si topp rek man la ma si wax rek ñaari baat rek laa si wax muy Eva kam moog yaadoo ñoo bokkoon milieu bi dam yow ba yaadoo feebar mais li mu def nag wax dëgg yàlla geste bu nice la mais Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne dëkku naa fekk la dëkk bu méttee defar la daanaka di nga sonn si da si nit coono sax après doo si dégg jërëjëf mais Sénégal preuve la bëgg tey lii mu def nii caméra yi tàkk xaalis bi ñëpp génnee ko ñëpp gis ko tey am nu mu doon demee dañ naan dafa luubal xaalis wala dafa am lu mu dagg si xaalis bi waaw tax da doon def rek te yàlla tax am na ñu gën a jege yaadoo am na ñoo xam ne ñoo gën a jege yaadoo gën a xam yaadoo lii mu def nii lu mu def nii am na ñoo xam ne defuñu ko voilà fee bañ xamee ne affaire yi ëpp na leen doole wax jaa ngi commencé bëri ku ne di bëri tur Sénégal nag moo nekk dëkk boo xam ne surtout la ma lay wax rek xale bu jigéen boobu man xaw ma sa turam dama koy dégg rek bébé Eva fokki sal nekk si li nga war a nekk li nga def Sénégalais yi ñu bëgg lu baax xam li baax ñëpp ñu koy defal ñu ngi kontaan si yow bu déglu te dara nag ku jiitu ñu wax si yow dangaa am loo nekk si réew mi rek mel ko soo mel woon dara am na say morom yoo xam ne ñu ngi fii dàq laa sanc ëpp la xaalis te kenn tudd leen mais tey buñu demee ba tudd la rek kon yow yaa ngi ci kanam li ngay wax rek lu ma lay wax rek lu ma lay koosa mooy fokki sal li baax li nga def ñëpp rafet nañ ko kontaan nañ ko xam nga bañ a déglu yenn booy defal te yàlla tax yàlla mooy gis moom mooy fay waaw li ko dal nag mun na maa dal mun na laa dal mun na dal keneen dund bu jeex bu lu ne xañ ne di ñaan rek feebaram bi yàlla may ko tan yàlla musal ñu si xam nga yàlla def jàmm si dëkk bi ñu xam ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñu def lu baax ko encouragé rek jàppale ko moo gën xam nga kenn ku ne di jël sa làmmiñ di wax nangamam nangam dugg na fii amul chance ndax lu dul jàmm ko gën lu dul jàmm ko gën de kon nag jàmm la ñuy sàkk te jàmm la ñuy ñaan def na liggéey bu am solo def na lu rafet gis naa xaalis bi yëpp fedal ba mu koy compter ñu toog ñoom ñaar
mu wax yaayu xale bu jigéen bi seedal ko lu rafet wax si moom lu nice kon lii mooy Sénégal lii mooy Afrique bàyyi xam nga affiché indo dabal kabooy bu nit mais dégg ko ñaanal loo war a def laa lay laaj loo war a def boo ko waxut jërëjëf loo war a def sëñ Bada vraiment non nan la waxante dëgg vraiment soo ko waxut jërëjëf lan nga koy wax vraiment non bu nu énervé tamit non sëñ Bada tamit affaire bi dafa metti ñëpp parce que xale bi da jërëjëf lañ ko waroon a wax jërëjëf rek lañ ko war a wax ma yàggale ba pare moom même bu dee wanewu def na acte boo xam ne kenn amul loo ci teg baal leen ma yàggali ba pare may leen ma wax. ñëwal siifal Demba baal ma waaw comme lu may wax rek sëñ Bada comme lu may wax rek bébé Eva moom na ko gars yi yëpp ñaanal te bàyyi ko mu nekk si li war a nekk ndax def na lu rafet am na ñu fi nekkoon ki nag koo jege yaadoo comme lu may wax rek moom laay répété waat te defuñu ko mu takk si rib nag ñu ngi si bat mais nag at Sénégalais moo doxee nii des fois di nga def lu baax doo si dégg jërëjëf mais am si fayu yàlla ak yeneen bi moo am solo leneen yëpp ay détails la li nga nekk si rek yàlla na la yàlla sàmm jàppale la yàlla may yaadoo tan ndax ñun tam yaadoo tane mooy suñu xeex ñun ñëpp xam nga ñun lan lañu war a focus bàyyi bébé Eva nii xaalis bi nii nangama nangam nañ focus si malade bi mun koo ñaanal yàlla may ko tan mu nekk si activité loolu mooy cas bi mais pas bébé Eva nii wala nii bébé Eva ñu ko ëpp dara yëpp ko xaalis ñoo fi nekk te kenn waxu ko ñun taluñu bébé Eva wala nii nañ wax si malade bi loolay priorité loolu mooy cas bi yàlla may ko tan mu wër nekkaat si leneen lii du détail lii doy kii fii ku jiitu ñu tuumal la góor bu nekk ku baax ku ne wax nañ la des fois nga dimbali nit sax lu bon fekk la si yàlla na yàlla def jàmm suñu bada tamit suñu bada maa ngi lay sant di la gërëm di la bàyyi Serigne Touba bi nga yaakaar àdduna ak àllaaxira di la sant jàppale la yaa ngi def liggéey bu am solo la neexoon li yëpp la si fekk mais ma ñëw sëñ Bada teemal la loo xam ne ndax sama bàmmeel toogoo si man lu may wax damay wax sama akulaay taala Serigne Ba ko si moo yaakaar mais da nga nekk nit ku baax wax dëgg yàlla ngay def lu rafet gi ñëpp ñu rafetlu ko kontaan da la ñaanal Serigne Touba bi nga yaakaar yàlla na la fay ak yàlla suñu borom ak yeneen bi ndax def nga lu rafet lii mooy Sénégal na la yàlla taxaw baa ngi nuyu sama jigéen ñi nekk si live yëpp ak ñu ngi seetaan jërë ngeen jëf yàlla na yàlla def jàmm ñu yendoog jàmm jërë ngeen jëf